أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سنبنينا الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما سنبنينا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سنبني جنابي أبيك ترو يالله muy baat bi yàlla ubbee ay kàddoom muy bismillahi rahmaani rahim yàlla na nu yàlla gunge ba nu sottal ci alhamdulillahi rabbil alamin sang bi nee na danay wax ne ku newul bismillahi rahmaani rahim nee na doone mukk alhamdulillahi rabbil alamin wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin nee na barke bi nekk ci baat boobu yal na yàlla barkeelal ko sunuy kàddu barkeelal ko sunu jotaay bii barkeel kenn ku ne ci nun nga xam ne bari le barkeel le ko gën ñita ñu yor ay milliards te bu tëddee du nelaw am koo xam ni bu xëyee ci lay fàggu lu mu suturloo ba ëllëg te fu mu tëdd nelaw kon bari le barkeel le ko gën baat bi ñuy barkeelal nag mooy baat bii nu ubbee sang bi danay wax ni coffre-fort bu la boroom joxul code bi koy ubbi ak loo bari bari ay pexe mënoo mante bu ubbi ko walillahi xazaa'inu samaawaati wal ard nee na maa ngi séddu asamaan ak suuf yi te du moomeelu yàlla la koy ubbi mooy bismillahi rahmaani rahim nga tibba ba doyal ne alhamdulillahi rabbil alamin kon di sant yàlla la yàlla dig way sant yi yal nanu ko yàlla defal ci sunu ñetti alhamdulillahi rabbil alamin yi ñu ubbee yàlla defal ni ci la in shakartum la azidannakum nee na la in kafartum yal nanu ci yàlla musal in azabi la shadid cant googu sang bi nee na ñu sant ko yàlla mi nu may ak fekke dollil nu ci ak tal ñetteel bi mooy fii nu daje tey xalifa bi jëkk toog ci xilaaf ak Seydina Limaamu pal ga fii la ko fekk nee na leer ga moo def jant njolloor seex wax na ko léegi suuf ca Isaa ruuhu laay Seydi Isaa ruuhu Rahmaan xëy di shamsan fil anaam
mu ne wa shamsi wa duhaaha Seydina Limaamu wal qamari iza talaaha Seydina Isaa Ruuhullaahi kon ngaa xam lu kawe la ci yàlla nee na ni baytil mahmur nekkee ca juróom-ñaareelu asamaan ngaa xam ca juróom-ñaari maqaama ya fa la ko yàlla teg te juróom-ñaari àjjana am kon juróom-ñaar juróom-ñaari asamaan juróom-ñaari suuf ñu sant yàlla sunu cant ak bopp ba mu nu defee itam juróom-ñaareelu xalifa ginnaaw ki jëkk a faloo fii Seydina Isaa Ruuhullaahi sang bi ne nga xam dafa kawe de mi ngi mel ni bu Yoof doon penku nga xam mooy saw ndax jant penku lay sawe suuxe saw jant ba dafa fenk ca Baay Laay suuxe ci Maamur ci Seydina Isaa fii ci nga xam ci Baytil Mahmur moom rek la Baay Laay mayoon ginnaaw ñi mu jur ñuy fon ci loxoom moom it ba Baay Laay tolloo ci juróom benn fukki at ak ñett ya da ko woo ne ko man day toll naa ca at yi ma toll woon démb te yàlla wan ko nag ba juróom-ñaareelu asamaan ñu ngi tëral jëmma joo xam ni kenn mënul xayma na mu leere mu nga wextal kawar yaa nga wextal ba Baay Laay gisee loolu xelam dem ca at ya te Isaa matalagul xalaatul kenn ku dul Mahmour Jaxate seen way jur woolu ko ne ko man day dama bëgg nga ñaanal ma ndax at ya ma toll woon bi may génn àdduna démb toll naa fa tey te war naa xaar Isaa matal fanweeri at ak ñett may door a dem bu dul loolu rek àdduna jam ñu nee na Seydi Mahmour dafa génn kurus ak tàndarma ga bu mu laata commencé rek Jibril na cëpp naka yàlla nangu na ay ñaanam ci yow te waxoon naka ni yow de boo ñaanee yàlla nangu moo tax ma ne maqaama ma xanaa gaawaayu alburaax la yor diggante ñaanal ma ak nangu na lan moo fi gaawa noonu lu dul alburaax ñaanal ma nangu na kañ la ma xama ma dem ñaanal ma nangu na kooku jar naa bàyyi xel dellul xaar Isaa kan mooy Isaa ka yéegoon ca fanweeri at ak ñett war a wàcc jullee fi Mahdi ci fanweeri at ak ñett fanweer ya ma amoon démb ca démb woote teg ca ñett ñu fexeel ko yàlla yéegal ko mu am fanweer yooyu baayam génn ko fan la làqu fii ci nga xam ngir matal fi ñettaam ba am fanweer ak ñett door a ñëw uutu fi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaam ci la jóge wal xamari izaa talaaha nekk na wa samsi wa duhaaha moo tax teew ci nga xam gi
ak rëy waaye bokk na ci maqaamay Seydi Abdoulahi yu rëy ya ndona la mu yor ko nee na wax na sànq ne mu jël ko dénk ko taawam bii loolu la yàlla def nee naa ko la sa waajur daan def daan ko defal ay baayam daan ko defal ay magam ñu kaalawu mu tiim leen di leen sagal di leen otu di leen màggal boo taxawee taxawaay boobu du hasard de ndono la nee naa am na yoo xam ni du tayeef sëddit la du tayeef sëddit la te nag taaw bu juddoo baax ku ca topp baax kon sant leen ko yàlla waaye ñu nit ñu yàlla baaxee taaw boobu ñu sant ko yàlla ndax Sëriñ Ablaay nee na ku fi nekk xalifa am na ca biir mbooloo ma bu sañoon doo nekk xalifa waaye bu ko yàlla dogalee dogal na ko ba pare nangu rek moo fa sës te ku yàlla fal def la xalifa nee na prise ba moo la koy roof jàngale na ak a jàngale nee na bi mu ñëwee moom sang bi njàmbe na ko lal bii day sa yëb day ci mujj tëdd ba léegi orma bañ koy fa kenn toogu ci ba di ci tëdd ba ma ñëwee may kon xool lii bokk na lii bokk na ci li waraloon mu ñëw jël lal boobu ñaan ca tëdd ca ngir barkeelu ci barkeb magam jooju nee naa leen da daan defar waaye daawul yàq soo bàyyi ne woon naka Abdoulahi boo yàqoon kenn dootul defaru moo ma wax ci boppam jënn kilifa gu mag ci këri diine yi ñëw di ko kalaame ak nguur ak jamono yooyu mu ne ko diw bu ñu ñun ñi gisee summi sunu mbaxana summi sunuy dàll foon sunuy loxo politique mayuñu ko ma ne ko Abdoulaye lu nu yaa ma ko sañ a wax waaye wax nga dëgg de mu ne ko da nga jël sa bayrab kër maam fooye ko waaye man sama bayra kër maam yàlla daf ma ko jox ma defare ko sama kër maam looloo tax Baye Mbaye wax ko loolu ne ko toll woon na foo xam ni bu doon bakkanam la topp xamul woon mission amaana ba kër gi tey xaaj na waaye yàlla lu juum Baye Baboucar ma jëloon cëram jox ko ko ku ne xam na Baye Baboucar ci may ak maqaamam ca yàlla nee na képp koo xam ni ñaanal naa la fii xettali la fii bu ëllëgee donte yaakaaroo soo baay te nga yaakaar bu yéexee dina fekk man Babacar ma jàllale woon àddina ma ràmmu la àllaaxira kooku di jël cëram di ko jox cuune boo naree ñàkk sama kër bàyyi na ma yàlla xañ te jox la ba cër ba ñëwee doomi Babacar laay màgg ñu daal di gunge seen mag na mu daan defal ay baayam ak magam ba am seen ngërëm ñoom it ñu taxaw di ko defal loolu ba cër ba ñëw ci Babacar laay bu ngeen taxawee da ngeen di fay bor gor nag mooy fay bor am na ñoo xam ni bu ñu amoon borub dërëm bu ñu amee milliard it du ñu fay bor ba gor mooy fay bor sëy bi jërëjëf
li ngay wax am na kër yoo xam ne boo fa demee am ca doom yoo xam ni da ngay dégg leneen ca ñoom lu dul nanu nangu dogalab yàlla yàlla nag ku nangu dogalam noppalu waaye ku ko bañ doo jóg ci fitna ila yawmi diin nee na sëriñ raan bu baax ma def ko ni gërëmal ki ne li ma def dama ko def ndax sama devoir la bu dee devoiram la mu def ko gërëm ko ngir ki nga xam ni devoiram la te defu ko kon gor mooy fay bor yéen it ngeen topp ko nee naa ko moom moo nit ñi ba foo toog di wax say dëgg te kenn da la fa fekk ne la noppil li la ko may da nga fegu ba egsi foofu loolu sant yàlla la yal na yàlla guddal sa fan yaa ngi defar bu baax ànd ak say baay yële di sama rakk Seydi Maam Libaas Seydi Maxtaar ba ci Seydi Thiaw mu Bayraan waaye yow Bayraan moo la tànnoon cërale la cër bii ni ma Bayraan tànn woon jël kaala gu weex gi teg ci sama bopp ndeke gu ñuul gi mi ngi ñëw fekk si bu weex gi kooka walaay moom it du como walaay du como moo la dénkoon lii te booba ñëpp nga fi waaye dafa am ñoo xam ni bu ñu defee rek da ngay gis ne def booba ndigal la ci yàlla la jóge wàcc ci ñoom te yàlla du juum yàlla du juum de Bayraan yàlla na yàlla dolli leeram wax nañu ne ngaa xam ji moo fi mujj ci xalifa ndax sëriñ Ablaay xilaafaam daka tooge ak mag waaye ba mu doonee Ablaay ba léegi moom ngaa xam waaye kaal ak Bayraan nee nañu 92 lañ ko gëj a gis 92 ak léegi 34 ans la 34 ans mooy 3 ak 4 muy 7 wallahi muy 7 mu dal ci noonu kon sant yàlla war nanu yéen ñi ma séqal guddi gi sant yàlla war na leen ndax loo gis programme yàlla la du lu ñu programme de programme yàlla la ngaa xam gii ba ci téere yu jëkk ya li tubaab bi waxoon nañu ne Isaa dey bu juddoo dina am fu sore sori foo xam ni fa lay làqu te ko bëgg a gis dangay dem ba foofu door kaa gis daa xam ruqe na de damay daw ci oto bi ba yàgg am nañu tali am nañu oto yoo xam ne dañu ko climatisé waaye damay toog ba yàgg ma ne waaw Seydina Issa waaw fan la jaaroon moom ba yegg si fii la ilaha illallah fan la jaaroon ba bi muy ñëw fii ba yegg si fii te tey neex na waaye fii la ko yàlla làqoon ba mu matal fekkewul leer ga de leer gi moo ko fekk dugg ci moom mu jóg fekki jëmm ja jullee ko fekkiwul leer ga leer gaa ko fekk si fii ndax yonente la leer gaa jóge ci Seydina Limaamu fekk ko fii waaye jógel fii
dem jëli leer ga moo ñëw dugg ci moom mu ànd ak moom fekk jëmm ja jëlee jëmm ja utu jëmm ja kon sant yàlla war nanu borom béyti mii tey ci programme yàlla Seydi yàlla na yàlla dolli leeram ba ma fiy jëkk a ñëw fa laa ko fekk sëñ Omar mii waaye tey ci xilaafa gi yegg see ci nun ca programme yàlla dani bu may ñëw fi moom it ci xilaafa borom béyti moom mi la fiy fekk programme yàlla ngoog wallaahi programme yàlla ngoog sëñ Dem Omar di ku baax ku téye dëkk bi ku ñëpp xam ku am maslaa moom it ku taxaw ay magam xaw a niroog Baye Ablaye fële li mu taxawee kër gi taxawee ko ay magam yàlla na yàlla guddal sa fan kon daayira yi ni ko sëy naa waxee nee na bu ma jàppoon xilaafa gi ak nguur nee na Yoff ak fii sori na bañ ma tegalee lal booba man naa ca tëdd nelaw ba asamaan set duggaat ci sama oto ji bi waaye nag seen jëmm yii jàkkaarloo ak yéen moo ma gënal ay nelaw waaye def leen nii waay asalaatu xayrun mina nawmi waaye yéen it jàkkaarloog yéen moo gën ay nelaw moo ma gënal man ay nelaw tubarkàlla masha Allah tubarkàlla yàlla mi ñu tiim xam na ko li sëy naa di wax bind la fekkuñu la fëgg la ne la génnal yaay xalifa ci lii rek laa xam lii rek laa xam lii rek laa xam amul leneen lu dul lii bàyyi ngeen mii tey ba may jiite waxtu geewe bu taayaar ca kayaar te xamul ne maa ngi ci sàppe bi boobu daayiraadu boole ñun lii rek la ñu xam lii la ñuy dund kon ñëw li tàngaay yi métti métti kaale gi li muy diis jàkkaarloog yéen moo nu gënal dem tëdd ne dañuy noppalu sunu yaram ak di nelaw jàkkaarloog jëmm yi moo nu gënal ahlulaay ñoom la nu jagleel képp kuy saakati xeewal nee na Seydina Maam Alassane dafa ni ma woon Mamadou ma ne ko laay mu ne ma bu ñëppay tëju bu ca bokk génne leen seen xar-xari kanam yi ndax ci la ruuy di dund déggal jooju wax ndeke moom moo ñu wax ginnaaw jaamu yàlla lan mooy dundal ruu ndeke jàkkaarloo ak dereti rasulullahi day dundal ak ruu alhamdulilahi rabbil alamin nee na xalifa Baay Laay ma ko waxoon génne leen seen xari kanam yi ndax ci la ruu yi di dunde kon lii programme yàlla la boo xam ni bu ñu ko fi bàyyee leneen lu ñu fi def lu ñu naqari rek lañ cey góobe ndax lii mooy mission bi Seex jërëjëf sa kàddu rafet na Baay Laay lii rek la woote muy tawhiid moom la Seydi mii di seedeel sama rakk ji maam libaas ndax tamit tawhiid rek Baay Laay tawhiid rek la ko yàlla yónni wa ma arsalnaka nuuha ilayka
fa'buduni moo tax bu ne yàllaa mu yónni andi laa ilaha illallah lan la ko wutale ak yonente ya loolu leeg seedeel Muhammadu bàyyi lay wedd ko lu garaaw la baat boobu rek kuy nit dégg aaya boobu ñu ne bàyyi laay ket moo ba mu wootee baat boobu yàlla wax ni moom laa yónni woon ñu la jiitu moom la fi indi def fi lu fi kenn deful nga war kaa gëm te xam ne day lakk seytaane seytaane du woote baat boobu yéefarit bu ko tuddee rek jóge na ci kéefar tàbbi ci lislaam kon ni nga faram fàccee tawhiid kontaan nañ ci yàlla kontaan na ci yonent kontaan na ci njabootu Baay Laay kontaan nañ ci ànd ak sa rakk jële sëñ Seex dama leen di wax ni fa ñu nekkul bu doon fu ñu nekkul yàq ma bari bu ngeen matul woon sunu taxawaay kon fu nu fi ñëw du ñu fekk mu mel nii mu war a mel Cambérène Malika dëkk laa yëpp ba ngaa xam yéen doom yi yéen a taxaw uuf daayira yi teg leen ci yoon bi nga xam ni moom la Baay Laay woote woon Seydina Abdoulaye nekk ca la may wax naan daanaa ko wax naan Seydina Limaamu mu ni sallallahu alayhi wa sallam ma ne ko sa bàyyi ko fi commencé de waaye feneen foo dem muy tabarkàlla rek kon boo amee ke la woon yoon na ca yoon wa ba nga tegu ca yoon wa foo mu tegoon tànkam teg fa rek te teeri ndax Seydina Isaa ma ko doon Abdoulaye yàlla na nga àgg niw yoon danoo bëgg a egg niw yoon te comme moom amoon na ñaan googu nunut du nu jéem lu dul teg sunu tànk foofu mu tegoon ba egg niw yoon eggul niw yoon ah kay siiwal maamam ba sama boroom terale ko seesab maamam ne ko Abdoulaye toogal nag nga noppalu moo tax mu ne wax jeex na jëf a des muy gërëm ñëpp di sant ñëpp yàlla na nu yàlla may ay fekke ay at waaye sang bi nee na man dey lu mu metti metti santale leen ma yàlla ndax fii la Seydina Isaa faloo woon su ma fi ñëwee si xëy yéen guddi yi mu sama guddi gu jëkk ci ngaa xam santale leen ma yàlla waaye yéen it lu yàlla programme woon lu sëq kenn ku ne na nga sant yàlla kenn ku ne ci noonu na sant yàlla yàlla na yàlla nangu sunu cant nu fekk ko at yu bari nee na mu xaddam jërëjëf bay sëy nay sàlla gërëm ñëpp ne fàttewul kenn day bañ a lim rek njaboot gi ma àndal ngi ñoom seex ñoom ñëpp ñu ngi nii nee na njàmme ak paana ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant bi ñu ñëwee dama leen ni yéenay samay njaate ak sëñ Mamour yéenay sama njaate géy sama waa ji sëñ Mamour nee na mi ngi ànd ak imaam ne mooy njaate géy ci Cambérène imaam Njiin Lo xaritam la bi may ñëw ñoo bokk oto bi muy ko am ful la damay nekk Cambérène lépp bis bu ne moo may wéttali daanaka ba fajar jiite yi ma fa jiite sax moo may taxaw rek waaye xanaa tey moom xanaa di nga nu jiite nag ndeysaan imaam dimbali ma rek ma nopp la waaye mooy ñu fajar gi rek bu ñu jullee fajar ba pare mu génn ma ci tànt bi ne ma xaare nit ñi ñëw ziar la muy nit ku baax yàlla na ko yàlla fay Seydi lii dafa neex
diine islaam jëm ci salaam ku ca génn salaam rek ci fitna ngay ne lislaam ku ca génn jàmm ci fitna ngay ne al fitnatu naima laana allahu man ay xasa fitna ma ngay nelaw yàlla rëbb na ko képp ku ko yee wattaqu fitnatan laa tusiibanna lladiina minkum xaassa wa'lamu anna allaha shadiidul iqaab kon ku ko yee dina takk sa kaw borom jàmmalaay jël baatu jàmm sant la ko yàlla tëdd fa mu tëdd tudd ko jàmmalaay ku bëgg jàmm del dox ci jàmm rek jërëjëf amiin suturaalante leen laayante leen biir dimbalante nëbbalante leen ayib bëggante leen uusikum an tajalu baynakumul mahabba fa inna ahlal janna yatahabbuun wala tajhalu baynakumul adaawa wal baxdaa antum kuntum ixwaanaan loolu la sayyidil awwaliina wal aaxiriin wax bëggante leen ndax waa àjjana dañuy bëggante kon képp koo xam ne kii ku bëgg a bokk ci waa aljanna da ngay gëm Baay Laay ba pare bëgg sa moroomum taalibe ndax nee na waa aljanna dañuy bëggante mu jiitu ci xam nga gor la goo xam ne ba ci azurukum yi jiitu ñu koy ziyaar moom ziyaar nañ ba pare inni muhibbukum wala ansaakum hatta tadxulul jannata wa tamkusu fiha dahran wa tansawni wa rabbukum ku ngeen mës a dégg mu wax loolu seen soppela duma leen bàyyi ba ñu dugg aljanna ngeen fàtte ma fàtte yàlla yàlla nu ci yàlla boole wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh amin ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin amin amin ya rabbal alamin amin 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 ya rabbal alamin amin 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 ya rabbal alamin amin la ilaha illa allah muhammadur rasulullah